jërëjëf d'abord dañu mënuñu lu remercier président de la République moom mi déterminer la politique de la nation bi mu toogee ba xool secteur bu pêche ak importance am mu yokkal ñu suñu budget presque 71% en valeur relative et 15,6 en valeur absolue loolu bu ko defee xam na ni bëgg-bëgg yi bari na quai de pêche yi war nañ ci réhabiliter quai de pêche yi war nañ ci tabax chambre de congélation yi war nañ ko tabax chambre de congélation yi war nañ ko réhabiliter usine de glace yi war na am glace bar glace écaille loo xam ne dafay mën a tax du am rupture au niveau de la chaîne de froid pour que le produit puisse rester consommable au niveau de la population. Bon am na yeneen am na ci pêche continentale bi am nañ ci ay difficultés parce que nous avons vu la Falémé, nous partageons ça avec le Mali. Nous avons vu c'est l'orpaillage qui a complètement comment dirais-je orpaillage bi nga xam ne yàq na lu bari ci déeg yi ak dex yi ndax mercure ak acide bi ñu utiliser kooku président bi ñu demee Kédougou jël na ci ay résolutions les forces de défense et de sécurité am na loo xam ne lii nañ ko ci def mais xam nga ni mbiru force de défense et sécurité mbirum diplomatie ak mbirum politique kenn du ko wax sur la place publique mais ay mesures am na ci yoo xam ne yi dinañ ko jël pour mën a améliorer nu mu tuuti pour mën a améliorer la pêche continentale comme ni ma ko waxee sànq tamit aquaculture muy loo xam ne lii mënatuñ koo njuuy parce que géej gi bu ñu waxalee dëgg ak évolution démographique bi nekk ci àddina mënatul dundal géej gi mënatul dundal rareté du poisson dinañ ko wax dëgg la mais li ma jaaxal mooy kii jigéen la ana kan moo ci dem marché ni damay togg ceebu jën indiwul jën te dañ fa fekk jën bu ñu waxee ñu dafa cher dëgg la mais tey jii bu fekkee nappkat bi ci jënam bi mu yaakaar ci la war a jënd ceeb jënd ci diwlin fayal ci doomam école jënd ci yére jënd ci jabaram or te loolu lépp jóg kii jaay nagam bu ko jaayee 300 000 nit jënd ko kii jaay xaram 100 000 nit jënd ko dëgg la jën dafa bokk ci suñu dund dafa bokk loo dafa war accessible mais dëgg la bu ñu daan dundal 5 millions de personnes tey ñu dundal 18 millions de personnes ci même géej gi lañ koy nappe amoon nañu 400 bateaux la ñu amoon il y a 10 ans léegi nous sommes à 17 000 astafurlah pirogue 17 000 pirogue war a dugg ci biir géej ku nekk war a tëmb war a jàpp génn mais ci dëgg am na ci loo xam ne lii populisme la ak nihilisme ak malhonnêteté intellectuelle ou bien une audace imprudente que de prendre des engagements par rapport à cette situation boo xam ne c'est une réalité mais ñëpp war nañ d'accord ni pisciculture moo fi sës tey jii chinois yi bu ñuy amuloon pisciculture 1 milliard et quelques de personnes foo dugg biir Chine jën boo bëgg a lekk ko mais yitte la ak farlu loolu nag tax na ñu jéggaani xam-xam boobu seet ñi nga xam ne ñi mën nañ ko égyptiens yi seet ñi nga xam ne ñi mën nañ ko omanais yi seet ñoo xam ne mën nañ ko muy chinois yi ba dajale nañ un programme de 120 milliards boo xam ne bii entre le 15 et le 17 dinañ fi ñëw pour signer MOU yi. loolu moom kii dafa ne ma joxeel date ma ne ko ñi ma yàlla mooy tax may joxe date parce que li ma mën a wax mooy la nga xam ne ci lañ doon saytu ca moteur yi ak navigabilité bi ak hydrostatistique bi aw na yoon à partir de ce moment là ñoom techniciens yi ñoo naan ñu fii ak ñaari fan fii ak une semaine fii ak 1 mois nañ ko dugal biir géej parce que li ñu bañ mooy un deuxième Joola quoi que ça puisse nous coûter en termes de critique dinañ mën a sauver des vies humaines pour mën a téye bateau bi nga xam ne bu ñu koy def les conditions de navigabilité ne souffrent d'aucune équivoque. Je vous remercie.